biirub taññ wala xale boo xam ne biiram day metti di daw. ba tey it lii di xeetu feebaru sëy yi, ba ci it xeetu néew kàttan ci wàllu sëy ak feebaru xëtër yi, feebar yi jàpp xëtër moo xam asma la wala yu mel ni grippe ak yu ni mel. wala it ba tey jigéen koo xam ne day gis reegal muy metti. tey yii lañ leen bëgg indil ay saafaraam yu am solo lool. seen mbokk la Cheikhouna Niang Karbala, cabine médicale waa ko Sëñ Basiru, établissement Niangène Plante, 77 688 59 50. bu fekkente ni doomu aadama bi nga xamante ni dafa am jafe-jafe ci biir, moo xam bu dee xale yi nga xamante seen biir day daw, kooku xasum xay mi moom ngay jël wut ci lu yem rek ndax dafa wex, baxalal ko mu di ko naan genn wàllu kaasu ataaya digg bi moom nga koy jox mu di ko naan incha allah taala karim. bu fekkente ni niñ leen ko waxee léegi xeetu feebar yi nga xam ci wàllu der la, feebaru der yi moo xam sitil wala kurébat ak yu ni mel nga xam der lay laal, kooku da ngay wut xas mi nga wut ci sa ngabu loxo baxal ko di ko naan genn wàllu kaas suba bëccëg ak ngoon matin midi soir. ba tey it ki nga xamante ni dafa yore ansim kooku mooy jafe-jafe waxu, wala it ba tey it ki xamante ne jafe-jafe wàllum tuur ndox la, kooku it ba tey xas mi lay wut baxal ko di ko naan. bu fekkente ne nag ki nga xamante ay saan moom moo ko sonal, saan yi moo xam xeetu saan yi bari nañ lool bu mu ci mën di doon rek, moom it ba tey xas mi lay wut di ko naan incha allah taala kem da koy faj. waaye nag ki nga xam ne góom la am moom day wut xas mi mu def ko sunguf di ko ci suy, mën na ko boole ak karité. waaw ba tey bu fekkente ni xeeti infection yi muy feebaru sëy yi, moo xam soppis la wala yi nga xamante ni moom moo ci ànd ndax yaatu nañ lool, kooku li muy wut mooy reen bi ba tey bu amee xas mi ba tey baax na mu di ko naan matin midi soir, muy garab gii di xay. ba tey it ñu waxaat leen ko rek lu yem la ci nit kiy jël ndax dafa wex. léegi nga xam ne dafay biirub taññ wala mu yor tawati xëtër wala lu mel ni asma wala lu mel ni bronchite wala lu mel ni siburu, xeet yu demee noonu yëpp nit ki bu mu ci yor li mu wut mooy xob yi lay wut. mën na am xob yu tooy yi moo gën mu di ko baxal di ko naan kaasu ataaya. bu fekkee am na lempiir mu di ko suukare. di leen fàttali ne seen cabine médicale dañuy jaay lempiir ci njëg yu xéwale incha allah taala képp ko bëgg rek woo day 77 680 50 ba ci wàllu seet li ci xaar ak lu mu ci mën doon wala jubóole ay nit yëpp dañ koy def. feebar it dañ koy traité, lu mooy feebar bii di sida ak cancer yi ci des yëpp dañ koy traité ba mu wér ci kàttan yàlla ko mbaaxam fii seen cabine médicale waa ko Sëñ Basiru nekk Touba Seexaw ga. ba tey bu fekkente ni ñu ko waxee léegi, bu fekkente ni jigéen goo xam ne day gis baax muy metti, kooku ba tey xob yi lay wut, moom lay wut mu baxal ko di ko naan incha allahu taala karim. maanaam lépp loo xamante ni sonaloon na ko ci rek suñ borom dana ko saafara ci kàttanam ak mbaaxam. ba tey doomu aadama bi nga xamante ni moo xam góor la moo xam jigéen la, day faral di comme ni ma ko waxee léegi kii gis baax muy metti, kooku mooy soxna ni li ma leen waxoon léegi ci xob yi lay wut, xob yi moom lay jëfandikoo. bu dee nag day gis baax muy ànd ak deret wala yi demee noonu, ba tey it mën na jëfandikoo xob yooyu incha allahu taala karim. suñ borom dana ko ci defal tawfeex bu baax a baax a baax a baax a baax. am na ci yoo xam ne nit ki ngir mu bañ a gaaw a màggat wala bu fekkee ay saan daf ko sonal wala it mu jëm ci wàllum nu mu tuddati xeetu xol yi, ba tey xob yooyu mën na koy jël di ko jëfandikoo. ba ci wàllu néew kàttan sax na koy fajaale ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. waaye nag li ma leen ko waxee ne léegi rek lu yem
moom lañ ciy jëfandikoo ndax xay dafa xaw a compliqué dafa weex lool waaw alhamdulilahi rabbil alamin seen mbokk loon si wax naa ñaan Karbala ñëw te yéen ci waxtaan wi faju ak sa gàncax doon waxtaan ci wàllu xay ak njariñ yi xam suñu borom def na ko ci wa alim salaataka bi salaami ala nabi fi alihi wa sahbihi ya waaxid